xam ngeen ne xeex bi mu njëkk a xeex mooy xare Badar xam ngeen ne xare Badar lu doy waar la ci fukki fan ak juróom-ñaar la xew ci weeru koor xam ngeen ne xel yonent bi sallallahu alayhi wasallam boobu ñu àndaloon bari wuñu bi mu jógee itam dugul woon ngir xare ndax li taxoon mu jóg moo doon sax mooy sulhul Hudaybiya bi nga xamee ne xare Badar yàlla nangu na mën a mu am te yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñi ànd ak moom ci xare bi ñu jógee jóguñu woon ngir xare dafa fekkoon ne waa Makka ni ñu daan jaay ak jënd lañ daan sàkk lu ñuy wax caravane boo xam ne dañuy dem Sham di dem Yaman waxtu sedd ak waxtu tàngaay bu ñuy dem kenn ku nekk loo amoon ci alal dañ koy yëkkati ci xaalis ne boo demee nañ ma jëndal nangam bu ko defee da ngay fay ki lay jëndal dañuy fay itam mbooloo moo xam ne ñooy ànd ak ñoom di leen aar bu ñu demee ba jënd marchandise mi bu ñu ñibbisee ñëw ku nekk ñu jox la la nga jënd lool nga jaay am alal bi nga xamee nag waa Makka génn nañu yonent rek saaba yi Madina seeni alal des fa ñu rey ci ñoom mbooloo wàññi ci ñoom seeni nit nga xam ne seen mbokk yu bari yoo xam ne def nañ Makka te mënuñu génn amit ñu bari ñoo xam ne tuuboon nañu waaye yéefar yi nag muñ leen a bàyyi ñu dem Makka loolu tax nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam suñu borom xamal ne ko ne lépp loo jëlee ci yéefari Makka yi lu dagal la ndax li ñu leen def ak li ñu leen ameel ñu dégg nañ njëgg moomu nga xam ne Abu Sufyaan moo ko jiite ne jóge nañ Saam yenu alal ji bare jëm Makka yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di jóg nag ànd nag ñetti téeméeri nit rek ndax booba jóguñu woon ngir nit rek ndax booba jóguñu woon ngir xare ji ñu ne dañuy dogale njëgg ma nangu alal ja loolu lañ taxoon a jóg biñ jógee itam ñu ànd ak moom itam def nañu seen xel ci alal ji nga xam ne alal ji bari la ba amul dayo biñ jógee jëm ca Abu Sufyaan itam xamal nañ ko ndax moom fu mu toll daf daan laaj ak di yónnee ay ndaw ñu ngi ko nettali xabaari Muhammad bi mu déggee ne Muhammad sallallahu alayhi wasallam jóg na te moom lay dogale ci ngir jëm li nga xam ne moom la ñu amee mu dal di seet ku ñuy wax Damdam ibn Amrin mu fay ko ne ko nga daw dem Makka léegi nga wax li leen seen alal jaa ngi tànk Muhammad dana ko jël te ka ku ñuy wax Atika bàjjam la ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na gént bu mu géntoon dafa yeewu ne woo Abbas mi nga xam ne ñoo bokk bàyyi su ko man de gént naa gént bu ma jaaxal mu ne ko gént gi dama demee mu ne ko man daal dama gis benn waay boo xam ne dafa war gëléem dikk ba ci xuru Makka yi daal di yësal gëléem gi daal di taxaw daal di yuux fu baatam joti ne yéen warkati Makka yi gannaaw ñetti fan na ngeen xëy dem fu ngeen di deexe ji mbooloo mu du jeex wër ko mu dal di wax dugg ci jàkka ji ci kaaba gi dal di yuuxu fu baatam joti ci kaw kaaba gi dal di waxaat li mu waxoon mbooloo mi topp ko mu dal di génn dem ba ci ba li ñu naan Abu Qubays yéeg ba ca kaw dal di yëkkati baatam nu mu gën a kawee ni yéen warkati Makka yi bu ñu fi amee ñetti fan na ngeen génn yéen ñëpp dem fekki seenu dee dal di fab benn bolok aw gët sànni ko ba wiir ba ci suufu toj bi daal di toj tasaaroo amul benn kër wala benn néeg ci Makka lu dul ne toj it ci bët yi dugg na ca biir daal di koy nekk Abbas ne ko nag lu doy waar li ma jëm mu ne ko yow day gént nga gént benn waar waaye nag bu ko wax kenn mu ne ko wax yéen bu ko wax kenn ah Abbas daal di nga dégg nag ñu naan xaritam la woon nekk li ko Shayba ibn Rabi'a Shayba daal di dem nekk li ko Utba kooku nekk li Walid gént gi daal di siiw ci Makka ba ñu waxtaane ko ci grand place yi benn bis Abbas aksi Abu Jahl ne ko waaw yow waaw li xew nag géntu Atika nag mu ne ko lu Atika géntul dara mu ne ko gis nga lenn laa lay xamal ñetti fan ñi mu wax bu amee ka dara xewul daanu bind téere boo xam dañ koy aj ci kaaba gi wane ne ñeen di Banu Hashim yéene ñi dàq fen ci arab yëg nga loolu Abbas waxul dara daal di jël rek wax jooju nag Abu Jahl wax jigéen ñi gis Banu Hashim dégg ko mu naqari leen lool ñu daje dal ne yow day Abbas indil nga nu gàcce xam nga bi itam li mu wax sax ñun ñëpp ci kanam ñëpp waxuloo dara mu ne wax noppi leen bu subaa jàmm parce que ñaari fan yii mu ne leen bu subaa jàmm danaa daje moom danaa ko wax lu xor xalam ci ëllëg sa Abbas dal di xëy rek dal di wuti jàkka dem
ba mu dikkee seen Amar ibn Hisam daal di wax wuti ko rek ne naa wax dara rek bu delloo ci wax dinaa ko wax lu mu noonu Amar ibn Hisam moom daal di tëb ne bëgg ñëpp daw ngeen mu ne kii moom dafa ragal rek ma xat ko ndek di woo li mu dégg na ndek dam noonu moomu Abu Sufyaan yónni woon fay ko dafa agsi daal di yóbbu ca fa baaxam jafe ne leen yéen waa Makka ñàkk ngeen seen alal ja daw leen lu waay amoon nga xam ne ñàkk na ko Muhammad dogale na Abu Sufyaan lu ngeen gaaw Muhammad dana leen jibi ca alal ja mu xam ne géntu Atika xew na dam daal di dugg ci Kaaba gi yóbbu fa baaxam jafe wax la woon yéeg ci Abu Qubays wax la mu waxoon waa Makka ñëpp képp koo xam ne góor nga génn nga ak sa gànnaay ak loo amoon mooy itam lu xalaf rek moo génnul ndax dafa amoon waa ji ko ameeloon ak du mu ameeloon alal te koo fay mu ne koo ko ñëwal nga dem sama place nga dem ca dogale ji alal ja faye ma loolu kooku ak moom ba ñu demee ñoom ñëpp ndeke Abu Sufyaan moom itam yónni na ndaw ne ko nga dem rajul Muhammad seetal Muhammad ba xam luy mbiram ak fu mu toll dafa yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu mu génnee moom it dégg na ne waa Quraysh kat dégg nañu ak jógam ba ñoom itam dajale nañu wala ñu amoon ci gànnaay ak ci ay góor ñu ngi jëm si ci moom di ko dogale yonent bi sallallahu alayhi wasallam dal di jubal yoonu Makka mu jubalee yoonu Makka ba ci diggante bi mu àggee fu ñu wax Dafraan mu daal di wàcc tuuti ma pour tuuti jógee Dafraan daal di romb Sanaaya romb bu ñuy wax Alxannaan bàyyi ko ci ndeyjooram dikk ba jub teen yooyu ñu tuddee Badar mu daal di wàcc bi mu wàccee mbooloo mi wàcc mu waa fa xam ànd ak Abubakar dong waa ko fekk génn góor bu bokk ci arab yi toog mu nuyoo moom laaj ko mbirum waa Quraysh laaj ko mbirum Muhammad ba xam lu ci xam góor ga ne ko du ma leen waxal dara ci Muhammad wala ci Quraysh lu ngeen wax ma yéen ñaar ñii yéen ay ñaan ak fu ngeen jóge yonent bi ne ko bala nga laa wax dara nga wax nu mu ne da ngeen koy jëndee mu ne ko waaw mu ne waaw kon nag li ma leen di wax moo di ne nee ñu ma daal Muhammad génn bi sàngam dox na ñaari fan bu fekkee ne ki ma wax lim ma wax dëgg la tey jii war naa toll ci béréb sàngam muy bis ba yonent bi génnee ji itam fa mu toll mu ne waa Quraysh itam ñaañin ma génn nañu jóge Makka ci bis sàngam ñu ngi dox jëm si fii bu fekkee ne ki ma wax day lim ma wax dëgg la tey jii ñu ngi toll ci béréb sàngam te fa mu wax itam fa la waa Quraysh toll Abu Sufyaan moom bi nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu àggee ci diggante boobu yónni na ku ñuy wax bés ak Adi ibnu Amri ne leen ngeen dem topp tool ma xabaar yi lu xew ci waa Quraysh ak lu xew ci giir ba ci Abu Sufyaan Abu Sufyaan itam moom itam ba mu yónnee dikk na ba agsi ci teeni Badar mu fekk ku ñu wax Majdi ibnu Amri fekk ñaar ñi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam yónni woon bi ñu dikkee ba agsi ñoom itam ci teen yi ñu def seen gëléem dégg nañu ñaari xale yu jigéen yi waxante kenn ku di fay moroom mi boot ki muy fay ne ko mu ne bu ëllëgee njëg muy jógee Sham daañu agsi danaa ca liggéey fay la ba ko defee Majdi ibn Amr moom nga xam ne moo jógee bokk ci Quraysh te nekkal leen fa daal ne waaw dëgg la noonu la bu subaa daal ñu ñëw bàyyi ko rek dana la fay ba ak Adi dégg wax jooju daal di fab seen mbuus duy ko ci teen yi delluwaat seen gëléem dem si tuuti Abu Sufyaan daal di agsi bi mu ñëwee fekk Majdi ci ndox mi mu nuyoo moom ne ko waaw ndax gis nga dara lu la amal sikk mu ne ko am na daal ñaari gawar ñoo xam ne yësal nañu ci tund yi dikk nañu duy fi seen ndox ba dem Abu Sufyaan daal di wax ba fa ñësaloon mu daal di sax ci puuri gëléem ni daal di koy safar ñi gis xooxi tàndarma daal ne lii day yefal waa Yasrib la mooy Madina Munawwara ñii Madina dañ jóge daal di ñëwoon waa Madina jege nañu daal di ànd ak njëg mi wëcc bagat ci càmmooñ daal di dogi tàkkal géej ga daal di wuti Makka daal di raw Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yónni Ali ibn Abi Talib ak Sa'd ibn Abi Waqqas ak Zuhayr ibn Awwam ñu dikk ñoom it bi ñu jegee teen yi jàpp ñaari gaay ñoo xam ne ci waa Quraysh lañu ñoo leen yónni woon ñu duy si ndox ñu dal leen di jàpp indil leen yonent bi fekk
fekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam di julli ñu daal di tàmbali di leen laaj ne leen yéen ni waa ñan ngeen ñu ne ñun day waa Quraysh lañu ñu ne leen déedéet waxu leen dëgg tàmbali di leen dóor ba mu yàgg ñu ne ñun njëgg ma ca lan bokk yow Abu Sufyaan ànd ñu daal leen di bàyyi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne leen yéen bañ leen waxee dëgg ngeen dóor leen bañu fen leen ngeen bàyyi ñii waa Quraysh lañu toog leen ñu toog mu daal di leen di wax ne leen léegi waa Quraysh ñaata lañu ana fu ñu ne ñu ne ko ñu ngi ci gannaaw dund bii mu ne ñaata lañu bari nañu lool ñaata gëléem la ñuy rey bis bu nekk ñu ne léeg-léeg juróom-ñeent léeg-léeg fukk mu ne kon diggante junni ak juróom-ñeenti téeméer lañu ñu ngi toll foofu léegi waaw ñu ngi ci gannaaw dund bii ñu ne waaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di wëlbati foofu ne leen nag makkaangoo lu mu amoon ci gànnaay ak lu ñu amoon ci góor fas nañu yéene dajeeg yéen daal di xam ne nag waa Madina daal di woon ba di ko ne xam ne ñii bi ñuy génn kat ñu ànd ak moom ñëpp bi ñuy génn ñu woon ngir waaju xeex te xëy na bu ñu xamoon ne xeex la xamul danañu ànd ak moom mu déet dañoo génnoon rek ngir dogale njëg mi yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal ne nit ñi yéen gaa ñi junjal leen ma Sidna Abubakar daal di ne ko yow yaa yonent yàlla bi woote nga nu dëggal la ànd nañoo ak yow waxtu woo xamee ne doon na xuus jéggi sax daanu ko xuus ànd ak yow waxtu woo xamee ne daje nga ak sab noonu daanu ànd ak yow xeex jaayante nañoo ak yow ci sunu deret ak sunu alal ak sunu kàttan ba mu àggalee Sidna Omar jóg daal di wax loolu Miqdaad ibnu Xaalid daal di jóg wax loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam dellu waxaat waxam jëm waxoon Saad ibnu Muaaz dal ne ko ñu mel ne kon yow yonent yàlla bi ñun waa Madina ngay wax mu ne ko waaw yéen laay wax yéen tax may wax mu ne ko ñun day wedd nañ leen gëm la bu nga dikkee ànd nañoo ak yow jaayante nañoo ak yow ba nu jaayante ak yow ci Aqaba booba dañ ne woon daanu la aar ñu ñuy aare suñuy doom ak suñuy soxna léegi nag jóge nañ ca loola yokk nañ ci ne boo xuusoon géej gi nu xuus sa ànd ak yow bu fekkee ne xeex rek la ñu mën a xeex lañu te tabe nañu ci suñuy bakkan ak suñu alal noo ngi ànd ak yow foo mën a jëm duñ la wax mukk ni nga xam ne noonu la nit yi Moussa waxoon Moussa ànd ak sa borom ngeen dem xeex noonu ngeen di nekk fii dam naan la ànd ak sa borom ngeen xeexi ñu ànd ak yéen di xeex yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di bépp ñu xam ne nag léegi ñu àndoon ak moom kat fas nañu yeneen nangu nañoo xeex yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne leen suñu borom kon dig na leen ne dana leen benn mu jox leen njëgg ma wala mu jox leen waa Quraysh ak li ñu amee waaye xam nañ ne njëgg ma raw na léegi xeex a def ñu daal di fogaru ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na kat ñu wacc gannaaw ñoo xam ne bu ñu xamoon ne daanu xeex kon duñu def gannaaw parce que boobu ku ñu wax ko Abdul Malik ànd na ca ñu daal di defaru nag bi nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di jóg nag wuti Badar bu mu dikkee ba jub teen yi daal di wàcc foofu ku ñu wax Xibaar ak Ibnul Munzir daal na yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax fii nga wàcc ndigal la yàlla digal nga xam ne sañu ko bàyyi wala sa xel rek ak xalaat la mu ne ko déedéet xel ak xalaat rek la mu ne ko fii nag jubul nanu wàcc ba àgg ci ndox mi ñu njëkk a jot mu ngaa daw daf teen yëpp xëppale ko gas kanam boo xam ne ndox mépp daf ciy daje ci suñu kanam ñu am ndox suñuy naw dina am ndox mu ne koo xam ne dëgg mu def mu daal di def noonu bi nga xamee ne def nañu noonu fekk na bi ñu ginee Badar waa Quraysh itam di Badar ñu war a daje te amu ci kenn ci ñoom fu xam fu moroomam toll suñu borom da fekk metti naaj wi ak tàngaay wi suuf si ñuy jaar di suuf su nooy dox di yéex suñu borom nëmmul waa Makka jiitu yonent bi ca Badar mu sotti taw boo xam ne dëgëral na suuf si ba nga xam ne seen i jéego dana woyof ndox ma seral leen ba seen doole di soit ñoom ak seen kattan ñu taalaat si itam taatan itam ba seen i muus fees bu ñu accès itam daal di gas noonu ndox mi féete see ñoom ñeefari Makka yi ñoom toll ca ak dootul Quswa ba tey diggante Aqantal ak Badar ci fi ñuy wax yàlla bi ñu dalee foofu ñu daal di yëg ne ñoom itam kat Abu Sufyaan yónnee na ndaw nee na njëgg mi raw na ba dem na Makka am ci ñoom kon ñu ne léegi dañoo jógoon rek ngir aar suñuy alal léegi raw na nan wàññi ko Abu Jahl ma gënoon a bañ yonent bi ba tey toll ci mbañam nga rek mais déedéet duñu dellu dañuy daje Muhammad rey leen ba ñu jeex tàkk wala ñu daw ñu toog ci ndox mi rey suñuy gëléem noor waykat yi wayal ñu arab yëpp dégg ko xam ne jàmbaar li mu ragal lu kenn duñu dañ di mu ragal ba faw loolu la ñuy def waaye duñu dem bu ko defee gën day yàq rek ba mu ko defee
dimbali leen itam léegi daal gannaaw raw na ñun dañuy dellu amul giir ba mu bëgg kenn koo ci xam ne fekk na Badar ñu dellu ñoom Makka bi nga xamee ne nag waa Makka jógee nañ ci xur yi ba yéeg tur mi nga xam ne moo dox seen diggante ak Badar Umayya itam ñu Xalaf moo war gëléem bu xonq jiitu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba nga ko séenee daal di ne bu fekkee ne gaa yi ñii ñëw am na ci yiw bu nekk ci kenn ci ñoom ci borom gëléem bu xonq la borom gëléem bu xonq di jiitu Umayya itam ñu Xalaf ne léegi nanu dellu suñu alal yàlla rëccal na ko bu nu xeex nan dellu jógunu woon ngir xeex daal di yónnee ne na ngeen yëg loolu lépp mu daal di dellu xam nga ni sam daal ne déedéet dafa ragal dong gis na moom rek fi tam ni naaw ñun loolu wax duñ ci def lenn kon xeex ne la kon nañu xeex bi nga xamee ne nag dikk nañ ba gaa ñi jàkkaarloo Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne bu kenn yëkkati jaasi wala xeej wala fet lu dul ne wax naa leen ko gaa ñi avancé rek di jëm si ci ñoom am na ku ñuy wax Laswat ibn Abdul Asad ku ñaawoon jikko la te ku soxal ku dëgg xay la mu daal di giñ ne moom de mbalk mii waa Madina tabax dana ca naan wala dana ko màgg wala mu dee bala ca gàtt daal di wax rek di département am sa ibn Abdul Mutalib daal di koy dogalee caw ko jaay si dagg tàng ba mu daanu ci suuf di raam mu di mbalk ma bëgg lim gi ñoon am sa dellu ko jekkale ne benn Mawlaa Sidna Omar ñu fàtt ko mooy ki njëkk a dee ci lislaam su ko defee Umayya tam mu Xalaf Utbatu bnu Rabia daal di génn ànd ak Shaybatu bnu Rabia mbokkam ànd ak Waliid bnu Utba doomam daal di ñëw ne yéen Muhammad dañoo bëgg nga génne ñett ñoo xam ne suñuy naawle nañu ñu xeex ak ñoom ba mu ko defee am ñu bokk ci Lamsaar génn ñu ne ñu waxuñu ñii suñu mbokk yi nga xam ne dañoo gàddaaye Makka ànd ak yow dañu wax Yonent bi daal di ne kon Hamza ibn Abdul Muttalib Ali ibn Abi Talib ak Shaybata ibn al-Harith nañ génn daje Utbatu bnu Rabia daal daje Hamza ibn Abdul Muttalib Hamza négal ko daal di koy rey Shaybata ibn Rabia itam Ali ibn Abi Talib dogalee al-Walid ibn Utba daal di koy rey ci saasi Shaybata nag nga xam ne bàyyi la ci Yonent bi dafa nekkoon ku mag ba amul kàttan mu daal dajeeg Shaybata ibn Rabia kenn ku ci nekk dóor sa morom jaaj ñaari jaaj yi weesaloo dalandoo Utba tànkam dagg Seydina Ali nag Seydina Hamza daal di ak Shaybata ibn Rabia daal di koy jekkali ba mu ko defee nag waa Makka daal di gëdd sahaaba yi nag Yonent bi ne leen bu ñu leen gëddee rek fett leen waaye bu seen xeex ñu fett leen ñu daal di dellu gannaaw Yonent bi daal di tibb ci suuf ba loxoom fees mu sànni leen ko ni shaahatil wujuh seen fit yi daal di naaw mu ne nag gaa ñi song leen daal di dal ñoom ñetti téeméer lañu daal di song junni daal di dajeeg ñoom booba suñu borom daal di yónni malaayika yi ñetti junni ci malaayika yi war nañu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñaari yoon ñu ne ñett waaye amu ci yoon mu ñu xeex dañoo dikk rek ñu bari lim bi lu dul Badar nag bi nga xamee ni ak fi nañu dimbali ni jullit ñi ba jullit ñi gañe yéefar yi nekk li bi nga xam ne moom la ñu nekk li wàllu malaayika yi itam am na ay seede am na ñaari gaay ne seen meeteer yi weex la lap fi dafa féete gannaaw ki leen jiite moom meeteer bu jaune la ay muy Seydina Jibril lap fi féete gannaaw ñu leen gis lu mel ne aw niir ñu dégg ko naan hayzum aqdim mu ne sama mbokk mi ma dendaloon moom càngum xolam daal di xotti ko ci saa si mu dee man dem naa ba bëgg a dee waaye yàlla dogal sama at mat mu ne li ñu gis mënuñu ko nettali bi nga xamee ne niir wa wàcc na jege suuf borom fas yooyu jóge ca nee na ku ñu romb rek bala ñuy merxati jaas yi ndax dafa lëndëm ba mel ne guddi seen poussière bi nga xam ne seen jaas yi ak xeej yi mel ne ay biddiw ñoo daal di faagaagal ñooñu waa Makka bi ñu delloo di nettali ne nun day amuñu lenn lu mu def lu dul dajeeg ñetti téeméer ñooñu ñu rey ñii jàpp ñii joñ ñu defuñu lenn waaye nag yedduñu suñu bopp ndax gis nañu loo xam ne kenn xamul lu mu doon xamuñu nit lañu xamuñu ay jinne lañu booleeg njàmbaar waa Madina ñi nga xam ne kenn ku ci nekk bëgguloon lu dul dee nga xam ne kenn ku ci nekk sax bu leen dara woon lu
wul woon kenn ku ci nekk bu reyee kenn ci ñun dund dootu neex ci ñun waa Màkka bu ko defee bu ñuy wax Xabbaab ibnu Larat te daf daan yett ay fett di ko jaay ci fetteroon Kaaba gi mu daal ne ñooñu malaayika yee ba mu ko defee Abu Lahab daal di mer loolu naqari ko ba mu daal di koy talaata daaneel ko toog ci dënnam Safiya ibn Abdul Muttalib moo fab ak xeer dóor ko xaañ ko bi nga xamee ne kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xeex bi metti na ba nga xam ne gaañe nañu noonu yàlla bi nga xam ne mooy bi gën a rëy di Abu Jahlin fekk na gént gu mel ne da Aatika géntoon bu ñuy wax Juhayl ibn Salt ibn Maxarata ibn Muttalib moom it gént na gént koo xam ne bi nga xam ne suba la ñuy xeex nee na man day gaañ gis naa loo xam ne mu ne lu mu doon loolu lan la mu ne man de dama gis waa joo xam ne dafa war ci fatam wama gëleem dikk ba agsi ci biir tànt yi daal di jam gëleem ga deret ji fekk awul benn tànt ci tànt yi lu am na toqi deret yi ca dugg mu daal ne Omar ibn Hisham xëyal dee maanaam mooy Abu Jahlin daal di ne yow nag ibn Shaybata ibn Rabi'a xëyal dee Utba ibn Rabi'a xëyal dee Walid ibn Utba xëyal dee mais Umayya ibn Khalaf xëyal dee ba lim bari ci gaañ yi ñëwoon Badar bu ko Abu Jahlin liggéey daal di naan beneen yonente googu di bokk ci biir Abu Mutalib waaye boo liggéey da ngeen xam kuy dee ba ëllëg daal ne suñu borom képp ki nga xam ne kii ci ñun ñaar muy ñee wala muy ñun moo gën a dogu bokk ci ñun di gën a indi lu kenn xamul yàlla nañ ko rey ëllëg ndekete boppam lay ñaanal sax yëngu ko ci ëllëg saa bi ñu gañee xeex boobu daal di doxe noonu ñu gañee fekk na Umar ibn Hisham moom nga xam ne mooy Abu Jahlin bi yonente bi sallallahu alayhi wasallam yónnee Abdullah ibn Mas'ud nit ku gàtt la woon ku tuuti taxul woon a am doole ci xeex bi ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne wëral nga jekk li ñu dem te nga seetal ma Umar ibn Hisham maanaam Abu Jahlin ndax rey nañ ko wala déet te gën a Abu Jahlin Mu'aaz ibn Amr mi ko rey fekk na ko mu nekk ci biir garab yoo xam ne yi naqari naa àgg mu fekk garab yi ba àgg ci moom fekk ko mu taxaw moo Ikramata ibn Abi Jahlin doomam bi mu agsee jaay ji mu dóor Abu Jahlin nee na yeel bi dafa naaw mel ne xooxu ñëw boobu nga xam ne dañ ci dóor tafarka mu felas ko ni muy naawee bu ne waaye ba mu ko defee Ikrama mi nga xam ne mooy doomu Abu Jahlin dóor ma jaay ci diggante sama baat bi ak sama mbagg mi ba sama loxo gi dagg ba nga xam ne benn suux wu sew mooy la nga toog ci may dindi loxo bi ba xeex bi jeex ma dëgg ci loxo beeg sama tànk xëcc ko mu tàggali ko ma dem wacc fa Abu Jahlin mu daanu ci suuf di wekku ma ko defee mu Awwad ibnu Afra aksi jekkali ko bi nga xam ne nag xeex bi dem na ba nga xam ne léegi gañe nañ leen ba dañuy jàpp nag ñi nga xam ne ñoom la ñu gañe Umayya ibnu Xalaf nekkoon na xaritu Seydina Abdurahman ibnu Awf bi nga xam Seydina Abdurahman ibnu Awf bi muy lekki mbubbi koŋ yi ak gànnaay yi waa Makka ak nga xam ne kenn ku ci nekk loo ci mën a fab rek da nga koy fab bebaru ba loxoom fees mu dajeeg Umayya ibnu Xalaf Umayya ibnu Xalaf nag xaritam la woon waaye ba tey ci ñeefari Makka la bokk Umayya ibnu Xalaf ne ko yow fekk Umayya ibnu Seydina Abu Abdurahman tuddul woon noonu bi mu tuubagul ñu ngi tuddoon Abdu Amrin bi mu tuubee nag te yonent bi soppi turam ne ko Abdurahman ibnu Awf Umayya ibnu Xalaf bu ko wooyee turam ñu woon yaa Abdu Amrin bu ko wuyu mu ne ko nag yow léegi gannaaw sama xarit nga dama lay woo te ni ma la xamee bu ma la ko woowee doo ma wuyu te yow tur wi nga tudd Abdurahman man xamul luy Rahman bu ma la woowee lu ma xamul nan wut tur woo xam ne dañ koy diggaale suñu diggante ma di la ko woowee kon yow Abdul Ilahi laa lay wax Abdul Ilahi jooju la ko tàmm di ko daan ko woowee nag boobu mu ne ko yow Abdul Ilahi ndax bëgguloo soow mu bare jàpp ma def ma jàmm bu ko defee ma jox gëréem yi bari laa lay jox moo gën mbubbi comme yi nga amee mbubbi weñ yi jaas yi dina Abdurahman ibn Awf daal di wax ci la mu amee woon daal di tëyee Umayya ibn Xalaf mu ànd ak doom noonu Seydina Bilal daal di jóge fee te Umayya ibn Xalaf moom moo daan ñu Seydina Bilal bi ko Seydina Bilal séenee daal ne haha Umayya ibn Xalaf boo rawee yàlla naa dee Umayya ibn Xalaf daal ne Seydina Abdurahman ibn Awf dégg nga di doom ji mu ji wax mu ne ko waaw dama ne soo rawee yàlla naa dee laa wax soo rawee yàlla naa faatu mu daal ne ko Seydina Abdurahman ibn Awf ne Bilal wax dëgg yàlla bu ma xaj man wacc naa bu ko ni nga amee woon ndax kii mu ne ko dama ne bu rawee yàlla naa faatu laa wax daal di yokk fu baatam gën a joti ne leen noonu yàlla bu mag baa ngi nii leen soppe yàlla yi ñëw leen ñu agsi wër ko ne ndombo benn waaye moo njëkk a dóor doomu Umayya ibn Xalaf foofu bu mu daanoo Umayya ibn Xalaf dal di yuuxu boo xam ne kenn mësu la dégg bu mel noonu jaasi yi dal di koy subbante ba mu taggatoo moo tax Seydina Abdurahman ibn Awf ne yàlla na suñu borom yërëm Seydina Bilal yàlla na ko yërmande yàlla dal xaj na ma suñu bi comme yaa jaasi xaj na ma itam sama jaam boobu ma naroon a jàpp
yonent bi sallallahu alayhi wasallam Abdullah ibn Mas'ud bi mu àgsee fekk Abu Jahl di xar-xarle mu fab tànkam teg ko ci dënn bi ne ko yow noonu yàlla bi xam nga ni yàlla toroxal na la mu ne ko lu ma toroxale kenn laa ko bokk ci ñi ngeen rey doom waaye yow teg nga sa tànk bi yow sàmmkatu xar yi teg nga sa tànk bi ci bërëb bu tedd mu ne ko bërëb bu tedd yow noonu yàlla bi yàlla toroxal la bu mu fab sama tànk bi teg ko ci kaw da ngay dee dem safara kon nag wax deseetu la mu ne ko am nag ngir li ngay jaamu dama la bëgg a laaj tuuti ku gañe xale bi ñoo gañe nañ leen jàpp nañ sangi màkk yëpp ñi ci def rey nañ leen mu daal ne kon xanaa looloo am mu daal di koy jekkali dagg bopp ba ñëw ba ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko bopp Abu Jahl ni ngi nii mu ne ko la ilaha illa huwa ak yàlla mi nga xam ne ku dul moom kenn ku dul moom mu ne ko giñ naa ci yàlla mi nga xam ne kenn ku dul moom bopp noonu yàlla baa ngi nii yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di dajale nag léegi ñi nga xam ne ñoom la ñu reyoon saxaaba yi denc leen gaa yi ñu reyoon ci waa Makka yi ñu daal leen di sërxal ci genn kàmb bu ñu toogee ko guddi yonent bi sallallahu alayhi wasallam dikk tiim leen di leen woo par kenn yaa Utbatu ibn Rabi'a yow Shaybatu ibn Rabi'a yow Walid yow Abu Jahl ibn Hisham ndax la leen yàlla dëloon gis ngeen ko mu de lañu yàlla digaloon gis nañ ko nun saxaaba yi ne ko mu ndax ñii nga xam ne ay nit lañu yu commencé xeeñ ngay wax ak ñoom mu ne leen gënu leen a dégg li may wax waaye dañu mun la tontu ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu leen suulee kenn ci biir Umayya mu xalaf boo sànni nañ ko ca kàmb ndax moom ba ñu dikkee fekk nañu buñ ko laalee yaram bi tex di ko ndax nëb na ñu daal di koy sotti ci suuf ak doj loo xam ne muur na ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di xab naagaam bi gëléem gi mu daan war yónni benn waay ngir mu dem Madina misaal leen xabaar bi ba foofu àggee naafeq yi daal ne gëléem gi nga gëléem Muhammad gaa ngi ne rey nañ ko ba dal di siiwal xabaar boobu ci Makka noonu yonent bi sallallahu alayhi wasallam dox na foofu ci Badar ba àggale jullee denc ñi nga xam ne gaañu nañ ci saxaaba yi dal di ñibbi ci Makka mu ko defee nag waa Makka ñoom mer moo xam ne foofu lañ ko fayee